qualité bi nga àndal ci combat bi dañu gis sa combat ak Reug Reug élection bi dafa bëri ba ñu nekk sa ginnaaw yëpp dañoo gis détermination yi kanam yu changé ay dañu gis nga ñëw ànd ak sérénité lan la da nga yenoon combat bi adversaire bi ñu tënk wala dafa am lu ñu dee. man nag yàlla moo ma nattu. waaw moom dama ko ci doon am ay coach yu baax yu ma liggéey yoo xamante ne war respecté ku ci mel ni ci Xaadim boxeur Lamine Golo école de lutte Balla Gaye parce que ñun nekkuñ ci école ci école lañ nekk kon dañuy jàng ba léegi ñun nag jàng lañu am ba keroog ñuy ber suñu daaray bopp te suñu ber suñu daaray bopp boo xoolee mi ngi compté suñu bàyyi bëri kon moo xaju fa mais amuñu benn pression ci combat man waxi pression damaa ñëw sama papa ne ma duma ko am sama mag ne ma duma ko am kon lu ma koy doyee pression zéro soxlaawu ma ko am naa xel mu dal te gëm naa ne incha allah bu yàlla defee suñu diggante rek mën naa am dam. ok ñaari question laa dese beneen bi ci des mooy revanche bi ñuy wax bëggu leen koo dégg nag wala ñenn ci sëyin ne leen jël suul leen revanche parce que dafa miin fii bëri na fee la déggee ñetti yoon la déggee daan ko benn mu daan lat benn mu miin benn mu daan Balla ñaari yoon Sa Thiès mën na fee doxe bu mu jaam gi mu dagge ci moom ci digganteem ak Eumeu Sène wala déet. solo yàlla fi lay doxee ci kàttan yàlla. beneen bi ci des mooy bañu ñu ko dégg mais tamit nangu leen ñu li leen wax dégg nga man Eumeu Sène laay bëri su ma ko daanee waxi revanche yi ñuy wax ak waxi nu mu tudd monté sa monté yëpp day jeex parce que ndam rek moom solo lu tool yi rëy yëpp boo ko daanee li ñuy wax yëpp dañ koy fàtte kon man sama bopp sama xel sama xalaat. ok jeexal naa ak yow mooy que dañu gis Reug Reug yegg na la fu sori di champion d'Afrique te daanu la Boy Seye yegg la fa Nékorelli yegg la fa Sarko yegg la fa est-ce que ñu la fa doon yegg ak Eumeu Sène nga xam ne 97 ba day min ci làmb ji def drapeau chef de l'État nekk champion d'Afrique est-ce que benn la jërëjëf gars yi. beneen bi ci des mooy wàllu champion su ki fi jaay champion rek suñu kër la fekk baax damaa judd sama papa jot ay médailles yóbbu ko ma ko ma sonn maalu médaille Sénégal yi sama papa rek ma ko fekk bi sama papa ne wutal Sénégal gii benn mbër ci Sénégal gii liggéeyu ko Sénégal kon côté boobu jaaxaluma ci benn côté c'est-à-dire que dafa am yoo xamante ne bu fekkee da ngaa jël fekk mu doon sama bët nga fekk sa waajur di ko def kon yaakaar naa day yomb ci yow fekkee nga ñëwaat sama di ko def day yomb ci yow kon moo tax yooyu du ma xam mais kantaan nag jàpp ngeen di yóbbu ne wala fan nga wax waaw ok merci chaque la ma dañ ma koy wax yoo xam nga ci daal chaque combat dañ ma koy wax li ma mujjee bëri gis nga ko moom gémmiñ bi comme gaal mais lu ne wax na ko ba sonn mais jàpp na teewul fa la am man dama leen wax benn wax ngeen bàyyi ci xel dama ne leen maa ngi leen di may di leen daal man su ma leen mayul kon nan lañ war a mel ak lan la leen war a def ñoom déggoo ma ne su ma ko mayul dina gëlëm te dina daanu boppam yow lu ma gëm jërëjëf Babacar Diom Dakaractu. bismillah salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw maa ngi leen di nuyu ñëpp Sarr maa ngi leen ziar mu mel ni Sarr nag yaakaar naa ne comme li ñu wax mais man fi may ñëw fii li ma lay njëkk a laaj mooy keroog bi ngeen jàkkaarloo 2STV ci biir ay waxam damay sukkandiku ci li ko suñu papa bi ngay laaj Eumeu jàpp ne moom mu ngi toll ci diggu doole fi mu nekk nii moom li mu jàpp mooy wàllum doole boobu ñuy xalaat ci sa côté ak moom nga gën ko benn taay moom daa jàpp mu ngi toll ci diggu doole Eumeu jàpp nga ne Eumeu la mu jàpp ne moom ëppoo ko doole yow bi nga déggee mu wax loolu mu ngi toll ci diggu dooleem yow loolu ban gis nga ci am côté doole jot ñu wax. dama ci fier dama ci kontaan ndax xam na ma dama ci fier ci kontaan. waaw. bu soobee yàlla 5 dinañ am ndam mais après nettali ba. dañ naan mag la doole ji nekkatu fa te comme moo waxal boppam ni moom am na doole bu mu gëj a sentir. waaw loolu rek laa bëgg.
ngir soo ko daanee du am lay man loolu laa bëgg man damay bëgg chaque fois bu ma lay daan rek doo ci am lay fii man mooy seen mbër boo xam ne maa fi damm di bëri di blessé yu bëri ñoom ñu buñ ci mangal doon dem man waxi doole moom ku ma koy wax ay damay sax man yoruma doole ñu may génnee dama koy def ci biir moo tax bu mu nee binkut li ngay njëkk a xalaat mooy ñu tëddee kon boo ko nee rënkun fu mu tëdd yaay xalaat fu mu tëddee yow lay xalaat bu ngeen dawee daje te dinaa ko rafetal sama diggante ak moom ndax maa ko respecté la ndax moom ku ma bëgg na rek waaw maa ko bëgg sama bopp ba tey mu mel ni ci côté athlète bi laaj naa ko parce que yow yaa ko waxoon nga ne athlète parce que dañ la laajoon sa diggante Reug Reug que ni bërikat la bërikat nga tontu ñu ne athlète dafa aay ci mbër dem ma laaj ko ne ko saa moo wax lii mu ne moom mu ne yéen ñëpp ay athlète ngeen ça veut dire que yow ba tey gënoo ko nekk athlète parce que moom athlète la comme yow. waaw mi ngi mel ni yow journaliste nga sa waay journaliste mais am na ku gën a aay sa morom. dëgg la dëgg la. yaa ngi seen ku gën a aay. moo ma jiitu ci sport. xam nga benn jour sax maa ngi dégg mu ne mun na ma entraîner c'est normal ju mu de man su ma ko fekkoon tey ci montage moom mi entraîner lii sama cër sama respect mooy ñëw na ko grand dama ànd ak yow lu ma xamul mu won ma ko waaye buñ demee fee ci la tëb gee day bàyyi de. bilaay day bàyyi. macha allah am na solo fi ma jeexal ak yow nag mooy Guédiawaye dimanche passé damaa gis ne boo xoolee da nga doole Bébé Gouy Gui ba ci Alioune Sèye 3 victoires ah tey nga war a ñëw bi ci des mooy ma gis que ne yow tamit bokk nga ci mbir yi nga xam ne ci Guédiawaye maanaam saa boo jógee ñëpp dañuy jóg loolu tamit bëggoon naa xam secret bi lan la quoi saa des boo xam ne saa yu wootee mbëri Guédiawaye yëpp ngay gis parce que secret bi jëm ji la ñu jëriñ la liiru moom moo boo xamante ne xamul lu ñaaw fu sol la boo xamante ne boo dem la yor nas moom ne fii boo ko dee bu civilisé à grâce de moom loolu moom maa ngi ñaanal ngeen ñaanalul ma ko pour ñu faral di yaram xaalis bu bëri beneen bi ci des di félicité Alioune Seye sama mag baax di encouragé Crunch di félicité aussi tamit suñu yeneen mbir bi njàngal wala sama xarit garande ak Bébé Gouy Gui waaw defe naa ko ñun 3 victoires lañ fa am ñoom 2 victoires dinañ fa gën a néew nag inchallah arène nationale bi loolu muy jig na leen xanaa muy amawal ci léegi li bi nga gis dem Pikine booy ñaa ñëw ñoom ñëpp ñu àndandoo def 100% bi rafet na waaye du ma saf rafet na waaye du ma saf lu tax parce que ñu ñëw fi njëkk 100%. bi laa